Assalamu alaikum internet yu sen media tv ño ngi len di jajeufel te di len wax gen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi bu len koy fat tamit gaay de len koy aimé bu baakha baakha baax mbeur mi nga xamé ten si moy satiès gaay satiès modou lolay teuk wala roi des arènes bi nga xamé ten si barki demb la dan tarkinda bi di site dal di conserver couronam couronne bobu nak gaay mom la satiès bëgg fokati parce que satiès nga xamé ten si rak la ci balla gay de mom néna actuellement limuy wax modlo moy modulo da koy may chance wala modulo may ko chance ñom ñaan ñu seug beure actuellement gaay mom satiès modulo lay teuk wala gaay combat bi gis ngeen ko wala gisul len ko wala satiès mom modulo bi muy teuk ni yon la wala du yon lu ci nek gaay seen xalaat mën ngeen ko bind ci commentaire yi mais dal gaay satiès néna nako modulo may chance pepitu barça bi nga xamanteni si nak moy lamine yamal comme ni ngeen ko xamé officiellement djel na golden boy bi mom nak lamine yamal gannaaw bam gaddo raaye bi gannaaw bam gaddo golden boy bi def na déclaration muni comme ni ngeen ko xamé man lamine yamal golden boy bi dafa nek lo xamanteni si rêve la won ci man mom motax dal fim toll ni ma and ak fierté and ak mbekté bo xamanteni si bu yaatu la ci lima nek golden boy fim toll ni nak duma def luddul remercier ñi nga xamanteni si ñom ño nekkon ci membre du jury bi wala don saytu ñi di tout sport ak ñi nga xamanteni si ñoy fans ñi don votel ñom ñep ñi ngi leen di sante di leen gëreem ci nonu nak duma faté sama coéquipier sama entraîneur staff muy bu Barça ak aussi tamit bu équipe nationale bu Espagne gis ngeen ni année bu 2024 bi at la bo xamanteni si bu incroyable la té incroyable bobu nga xamanteni si nak def nako mom la koy jéxalé gis ngeen jël na golden boy bi mu nek lo xamanteni ci fierté la ci man dama contane man lamine yamal mi ngi nonu gay mom lamine cadeau lor tal gannaaw bam xamé ni mom mo nek golden boy bu 2024 bi budé prix bi nga xamanteni ci mom lañuy décerner agent bi gëna xarañ agent bi nga xamanteni ci dal mo gëna woné bopam ci 2024 bi prix bobu nak Jorge Mendes mom lañ ko tab wala mom lañ tabal raaya bobu mom Jorge Mendes nga xamanteni ci agent portugais la yor ay jour yu bari mom Jorge Mendes bobu mom lañ tab mu nek meilleur agent ci atup 2024 bi ci golden boy bi nak jour bi nga xamanteni ci mo ne le meilleur jour moy jour bi gëna xarañ ci atup 2024 bi ñom Toni Kroos lañ ko tab mi ngi nonu gaay mom ancien international allemand ancien joueur mom Toni Kroos mom lañu tab mu daadi jël trophée bobu mom ancien joueur Real Madrid bi mom Toni Kroos mom lañu jappé joueur bi gëna xarañ ci atup 2024 bi joueuru Barça won bi nga xamanteni si moy Luis Suarez nak xam ngeen ni mom ma nga fof ci Inter Miami ci wétu xaritam mu nek Pulga bi muy Lionel Messi mom nak contrat ak ni nga xamanteni si ñoy wa Inter dafa jeex gannaaw bi saison bi jeexé mais nak mom wa Inter bayi wuñ ko Messi bayi wuñ ko mu daadi dem dañ ko prolonger contrat signal ko benen contrat bo xamanteni si day ñël atuk 2025 bi nga xamanteni si mi ngi ñew kon gaay japp leen ni Luis Suarez du joggé ci Inter Miami parce que xatimal nan ko contrat bu bess entraîneur bu ñom Tottenham bu Pape Matar Sarr bi nga xamanteni si moy Ange Postecoglou nak dafa wax ci portier bi nga xamanteni si blessé na mu nek Vicario néna Vicario opéré nañ ko ba paré opération bi jaar na yoon néna nak mom portier bobu mu nek Vicario dina tok ay wèr yu bari doore del fi ci terrain yi wala gaay lool coup dur la pour ñi di wa Tottenham mom nak portier bi xam ngeen barki demb ñom Tottenham ban féké Manchester City dor len 4-0 mo nekkon ci camp yi mom nak ci match bi golu na lu tollok 60 minutes yo xamanteni ci cheville dafa dam ñi di wa Manchester City mënu ñu ko duggal gannaaw gi nak bimu paré ci match bobu dañ ko opéré légui nak biñ ko opéré parce que golu néna portier bi nga xamanteni ci mo nekkon ci ginnawam nek deuxième portier mu nek Foster néna Foster bobu mom lañuy wolu mom lañuy tek sunay camp ci mercato hiver bi nga xamanteni ci lañ jëm Tottenham du jënd portier ni plan bi démé mom moy que ni Foster moy ñew remplacer Vicario ba mu joggé ci gañu bobu nga xamanteni ci dina ko génné terrain yi lu tollok ay wèr comme mom Ange Postecoglou nim ko waxé li nouvelle la bo xamanteni ci bu neex la pour équipe Amorim bi nga xamanteni ci moy Manchester United jappalé ni sen ñaari défenseur yi nga xamanteni ci ñom dañu amone gañu mu nek Henri Magayeur ak ki nga xamanteni ci moy Lisandro Martinez gaay ñom ñaar ñep wër nañu ba tay entraîner nañu ak Manchester United mu nek nak njëlbeen ñu daal di entraîner ba séance d'entraînement bi jeex ci ay bëtu entraîneur bu bess bo nga xamanteni ci moy Ruben Amorim mi ngi non fan sa Manchester United yi Henri Magayeur ñew na ki di Lisandro Martinez tamit momit ñew na gaay club italien bi nga xamanteni ci moy Inter nak dafa nek di def jaloré ci Ligue des Champions bi format bu bess bi gannaaw ñom Inter ban jouer lu tollok 5 journées Inter kenn dugulul sen ay camp
5 clean sheet lan def en autant de sorties depuis Ligue des Champions tambali ba légui ñom Inter City lan fi tenir en échec 0-0 dor fi Étoile Rouge 4-0 dor fi ñi di Young Boys 1-0 dor ñi nga xamanteni ci ñoy Arsenal 1-0 doro ci tamit ñi nga xamanteni ci dem ñoy wa RB Leipzig 1-0 mi ngi nonu gaay fim toll ni ñom Inter 5 match lañ joué mi ngi nonu gaay Yann Sommer quand yam yi kenn dugulugu ci kenn beutuguko entraîneur bu Brest bu ñom Abdallah Sima ak bu ñom Abdoulaye Ndiakhate Ndiaye bi nga xamanteni ci moy Eric Roua mom nak wax na ci match bi nga xamanteni ci dem daf ci ndermelu 3-0 gannaaw ñom ban fekk jéewon Barça sen stade muy Montijes mom nak entraîneur bi gannaaw bi match bi jéxé dan niko défaite bi lan nga ci wax muni défaite bi lu naturel la yoonu football la logique la muni Barça da fay japp Bayern ñaatul ko door mu jappat Real Oslo tamit ñaatul ko door gis ngeen ñaari équipe yoy yep Barça door na len 4 dugal na 4 bi contre ñom ñun nak ñun dañu dem fekki Barça mais gannaaw ban ko fekke Barça 3 bi kess lañu dugal kon ñun mën nañ wax ni ñun ñoo gënlé équipe yoy mu nekk Bayern ak Real Madrid gaay entraîneur bu Brest bi nga xamanteni ci moy Eric Roua fim toll ni ci door yi mom day wut ño xamanteni ci ñoko gëna metti lé wala ño xamanteni ci ñoko gëna safla ay door ci nonu nak néna dajé nan ak équipe bo xamanteni ci bu amone doolé la équipe bo xamanteni ci dal ñew nañu jouer dal di baña encaisse ñun nak donté amone nañ quelques opportunités et opportunités yoy dañ ko saisirul ci nonu gis ngeen aussi tamit but yi nga xamanteni ci Barça dugal lako sun joueur yi niñ ci waron taxawé dal buñ amone taxaway bo xam bu baax la japp naani but yoy mënon na baña dugg mune nak mais Barça équipe bu baax la équipe bo xamanteni ci bu exceptional la té bo xolé moitié joueuram yépp ñoy jouer ndo sen équipe nationale yi yo tamit jouer ndo ci sen club bi nga xamanteni ci moy Barça mu nek nak Barça bo xamanteni ci dal boy yu fay joge dafa melni nin len di tagate tagat bi dafa jegg dayo mu nek joueur yo nga xamanteni ci ño joge ci Marseille ba mom entraîneur muy Eric Roua lol la wax demb gannaaw bok FC Barcelone daane ci lu tollu ci 3-0 budé ñenn ñi ñom ñi ngi daane ñenn ñi ñom di fat sen ay camp ñu len di bañ di duggal ni di tek la ay 5 défaites ak ben match nul budé nak ñi nga xamanteni ci ñoy wa RB Leipzig gay Leipzig Ligue des Champions ci 5 matchs yo xamanteni ci jouer nañ ko 5 défaites lañ ci am gay RB Leipzig ci Allemagne sen 5 premiers matchs ci format bu bes bu Ligue des Champions bi 5 matchs yep dañ ci andermelu 5 matchs yep ay défaites lañ ci am ñom wa RB Leipzig ki momi doomu Allemagne la mais mom dafa nek di def ay jaloré mu nek Florent Wirtz bi nga xamanteni ci mo faré fof ci Bayer Leverkusen mom nak ci Ligue des Champions bi day woné bopam parce que gannaaw 5 journées yi mom dugal na mom Florent Wirtz lu tollu ci 5 buts actuellement dafa né di woné bopam ci Ligue des Champions mom Florent Wirtz bi nga xamanteni ci demb gannaaw jaloré bim def mom motax ñu daat koy tabu homme di match mi ngi non gaay mom Florent Wirtz ma ngay wey di woné bopam ñu jéxalé ko joueur Atlético de Madrid bi nga xamanteni ci moy Koke Koke nak joué na lu tolok 100 matchs ci Ligue des Champions wala gaay gis ngeen comme photo bi nim koy mandar galé ni demb nak le joué 100e matcham demb nak ñom Atlético de Madrid ñom Colchano Resi dañu andon ak Tangor wala dañu andon ak Tangor japp ñi nga xam ñoy Sparta Prague dal leen 6-0 match bobu nak ci le ki di Koke dal di amé lu tolok 100 matchs yu mat seuk ci Ligue des Champions mi ngi non gaay sen média TV le way leen di abonné di aimer bu leen neexu tamit ngeen di partager